nekkal tawxiid jëmmal tawxiid te cay dugg set ci lépp loo xamante ni lu ñu sos la ci diine ñu koy tuddee bidaa lépp lu ñu sos ci diine nga xamante ni ay wax la ci ay pas-pas ci ay jëfi ki jaamu yu ñuy jaamu borom bi di ci sàkku ay tuyaaba nga set ci wicc loolee day dugga ci nekkal tawxiid jëmmal lii di tawxiid mbokku jullit bi ñu war a xam fii ne lii di bidaa lu ñu sos ci diine mooy ni moom day jëm tawxiid googee ba nga xamante ni bu jaxasoog sa jaamu yàlla sa tawxiid dootul nekk lu mat li nga xamante ni mooy bidaa mooy lépp loo xamante ni sos nañ ko ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko demee ci diine di ci sàkku nag ngërmande borom bi ak payoram loolee lañ tuddee bidaa loolee nag moo xam lu ñuy wax la comme benn nit bu la indil aw wérd ne da nga koy wax foo ko jëlee diw mu ne dama gént yonent bi jox ma ko bidaa la setti wala boog wérd bi yonent moo ñëw yaqazatan laa manaaman moo ñëw jëhran nelawuma gëmmuma moo ñëw fekk ma ca barab sangam ak sangam jox ma ko muy waxi nen loolu bidaa la bu ci nekk wala boog yàlla moo ma feeñu nangam ak sangam jox ma tariqa sangam ak sangam bidaa la bu ci dugg setti bidaa bépp boo xam ne dañ koy wax wala pas-pas la wala jaamu goo xam ñu koy jaamu yàlla te loolee nag yonent bi jàngalew ko setti bépp façon bidaa bu ñu sos bu déglu benn yoon koo xamante ni mu ngi di wax naan am na bidaa gu rafet ak bu ñaaw loolee dara wéru ci yépp a ñaaw ndax nag ki yàlla yónni woon ci ñun moo wax kullu bidaatin dalaala ki gën a mën a laye biir nit ñi ci biir nit ñi mooy Muhammad salawatu rabbi wa salaam kon boog bu amoon benn façon lu ñuy sos ci diine ji te mu baax di jegel nit ñi yàlla moom yonent bi alayhi salatu wasalam dina ci dut baaraam ne def leen nangam ak sangam sama ginnaaw bu ñëwee nangam ak sangam bu ci ñëwee dina baax waaye waxul loolu dafa ne kul bépp bida dalaala aw réer la nit ñi ngi xabar yi defi tariqa defi association defi lu ne ku ne bëgg ci nekk njiit Sénégal googee ñu nekk ñaata ci ay tariqa ak suu tariqa ñoo fa nekk tariqa bu mag boo xamante ni ñi ay suu tariqa yu ci nekk kenn xamul lakk ak sëkk ak jóor la lakk jeexalu ko yow mi am tariqa teg ko Sénégal woo ci nit di puukare woo lim gi nga am ci ay taalibe di waxi kaw téef yi nga def wala sa maam yi mu def wala sa baay yi mu def yow mii ndax yaa ngi ci lii mooy woo nit ñi ca lan ci diine yàlla gi teg ko nag ci ndigalub yàlla woo nit ñi ci diine yàlla gi te lu jiitu li ñuy woo nit ñi mooy lan mooy ñu bañ a jël seen xol yi wéer ko ci benn mindafoon wéer ko ci yàlla moom kot moo tax bu may tegee di déglu ñu naan régulateur xawma sociaux Sénégal ñooñ ñooy dérégulateur sociaux wallahi alladi la ilaha illa